bismillah dellusiwaat nanu sunu bindu xam sa diine ci saw làkk ci xaajub ñaareel bi tey mooy sunu bindu fanweereel ak yent muy 34 insha allahu ba tey noo ngi nekk ci nees di defare ak julli bu fekkee danga caa juum noo ngi tàmbalee tey ci ndax dagan na kiy julli muy junju maanaam di def ay signes yoo xam ne day mel ne day am kum cay waxal kum cay communiquer la tontu li mooy waaw loolu dagan na waaye nag nga wattandiku mu bari waaw nga wattandiku mu bari dagan na ngay julli di junju am ko nar jaar sa kanam nga kii ko fitasu ko ne ko nii am xale buy raam bëgg am lum laal bëgg laal courant bi ak nanga nga am ko fitasu joxoñ ko xale bi ne ko xool bàyyil xel xale bi wala yu ko nuru wala ñu di la laaj loo xam ne moom lu xaw a jamp la li ñaan urgent lu xaw a jamp la yaa yor caabi kii ba waaye kat day génn nangam nga def nii sa loxo wane ne déedéet waaw kon junju manees na koo defee ci bopp manees na ko defee ci bopp manees na ko defee ci loxo kon junju moom maye nañ ko waaye nga wattandi ko nag muy bari bay xaw a remplacer wax fatiha ku ne xam ne benn yoon lañ koy jàng ci ràkk bu nekk laaj bi mooy waa ku ko jàng ñaari yoon nag su boobaa nga ne ko moo ko tey wala tëyu ko bu fekkee nee na moo ko tey de nga ne kon de am nañu ne julleem day yàqu waaye wax ja gën a wóor mooy julli ga du yàqu waaye war naa jéggulu yàlla duñ ko wax sax mu sujjóot ndax moo ko tey te sujjóotu njuumte la wax jooju rek mooy li gën a wér ci yoonu Malik du yàqu bu fekkee yaa ngi jàng lu mel ne Laxdari yu wala Jawhar dafa biñ ci kii moom ak yàqu rek la cay wax waaye jàpp ne la gën a wér mooy du yàqu la gën a wér du yàqu dañ naa ne bépp farata boo xam ne dañ koy jëf farata boobee boo ko yokkee te yaa ko tey julli gi yàqu rukon jëf la ndax da ngay sëgg sujjóot jëf la waaye farata joo xam ne nag dañ koy wax kooku boo ko yokkee ak doonte yaa ko tey da ngay jéggulu yàlla waaye du yàq julli ga loolu mooy takk bi nga jàpp ko kon faatiha benn yoon lees koy jàng ku ko jàng ñaari yoon bu dee moo ko tey def na lu ñaaw war naa jéggulu borom bi te koy jaamu yàlla nag di def loo xam yaa ko tey te bokku ca loola buñ la nangulut yaa tooñ sa bopp bu fekkee daa juum nag jàng faatiha bam jeex mu jàngat beneen faatiha ci njuumte kooku kon day sujjóot ba'da salaam ndax daa yokk day sujjóot ba'da salaam waaw ku jàng faatiha fàtte saar wa waaw mu dem bay yuug bay sëgg waaw mu dem ba sëgg jëm ci rukon xelam doog ci dem kooku ndax day dëpp jàngaat saar wala nu muy def kooku tontu li mooy déedéet kooku du dëppaat de day àggale rek rukon ba waaw maanaam boo xasee ba sëgg jëm ci rukon nga fàttali ko ne yow jàngoo aw saari du tax nga sañ a dëpp da ngay wëy rek da ngay far bàyyi saar wa rek wëy ca rukon ba noona su ko defee boo noppee nag nga bàyyi xel ne yow bàyyi nga aw saar kon xabla salaam ma ngi lay xaar ca njeexantalu julli ka su ko defee bu julli ko jeexee nga sujjóot xabla salaam waaye doo dëppaat nag dañuy tere nga nekk ci farata dëppaat ngir defar loo xam ne sunna la loolu moom boo ko defee sax julli day yàqu bàyyi ci xel ab takk-takk la saa yoo xasee ba nekk ci farata ci biir julli moo xam ci rukkoo nga nekk wala sujjóot wala yu na demee dañ lay tere ab sunna tax nga dëpp bàyyi fa farata ba dem di defari sunna ba waaw loolu de su ko def boo ko defee sax julli day yàqu da ngay bàyyi sunna ba rek boo noppee nga sujjóotal ko kon boo xasee ba jàpp say rukkon kooka fàttali ko aw saar bu la taxee nga dëpp naan da ngay jàngi saar wa subaa julli ka day yàqu kon bàyyi ci xel ki nga xam ne nag dafa fàtte béral wala yalu loolu jaaroon nañ ci
waaye dañ ciy indiwaat lu xaw a gàtt rek. ki nga xam ne dafa fàtte béral wala yelu waaye nag laataa muy rukon xelam da caa dem laataa muy rukon wala boog dafa tàmbali béral gi wala yelu gi ba ci digg bi mu doog a xelam doog ca dem ci moom mii daa war a yelu. maanaam waa ji day julli timis ku ne xam ne dees ko war a wax ci kaw yow nga juum nag di ko wax ndànk naan alhamdulillahi rabbil alamin arrahmani arrahim maliki yawmi diin sa xel dem ci ne waa man timis laay julli waaw su boobaa dañ naan la mën ngaa yëkkati sa kàddu rek daal di wëy jëru ngay dëppaat te it jëru nga di ko sujjootal nag waaw jëru nga di ko sujjootal mu ne benn aaya ñaar rek jàpp ñett nga ne waaye ëpp ko kooku jëru nga di ko sujjootal da ngay yëkkati sa kàddu rek waaw yëkkati sa kàddu daal arrahmani rahim maliki yawmi din daal yëkkati sa kàddu daal di wëyal julli ga rek bu noppee dara newu ci loolu mooy bu fekkee li nga jot a jàng daa bëriwut waaye bu fekkoon ne lu bon jàng nga ñetti aaya jëm kaw kon bu sa xel demee dañ naan la dëppaatal nga tàmbaliwaat faatiha nga jàng ko ni nga ko war a jàngee bu dee nga ko war a jàng ca kaw nga jàng ko ci kaw bu dee nga ko war a jàng ndànk nga jàng ndànk te bu julli gi jeexee faaw ab sujjóot da cay war da bàyyi ko xel su ko defee nag ku bàyyi bu fekkee dalaa faat nag mooy nga xam ne yow moom da ngaa war a béral yalu loolu jàngoon nañ ko bu dee da ngaa war a yalu béralit loolu jàngoon nañ ko mooy bu dee da ngaa ruk ko ba noppi nga ne fàttali ko woo ko waaw kooku moom tabarkàlla. naka noonu bu dee laataa ngay rukkoon sa xel da cee demit da ngaa jàng faatiha jàng aw saar gannaaw ba nga xalaat ne man mii damaa waroon a béral yalu wala damaa waroon a yalu béral kooku da ngay dëppaat baa mu njàng ma te it sujjóot da cee war moom sujjóotu ba'da salaam da cee war mën naa ci joxe niral mooy ki nga xam ne da doon julli tisbaar daal di tàmbalee jàng ca kaw alhamdulillahi rabbil alamin xam nga ngay jàng ca kaw xelam demu ci de faatiha ja jeex na mu daal di jàng aw saar mu jeex waaye laataa muy rukoo xelam dem ci dañ naa ko baamu ko te nga yelu ko te nga wàcce sa kàddu su ko defee mu baamu ko wàcce kàddoom te su boobaa bu noppee nag faaw mu sujjóot ba'da salaam ndax daa yokk ndax baamu na faatiha ji saar yi moom baamu gi sax wàññiwul dara du waral sujjóot waaye baamu na faatiha ji te mënu ko na ñàkk baamu nag ndax daa juum moo tax ku ree ci julli nag kuy julli daa di ree nee na kooku moom bu fekkee reeja moo ko tey amul werante ne julli ga yàqu na njàpp ma nag yàquwul moom ba mu des yeneen borom xam-xam yi am na ñu wax ne njàpp ma sax day yàquwaale njàpp ma day yàquwaale waaye bu dee ci yoonu Maalik njàpp moomu yàquwut ndax ree daa bokkul ci li yàq njàpp su ko dee kon julli ga moom day yàqu mu jële ci bàkkaar bu rëy waaw ndax kooku daa ñàkk teggin ci kanamu boromam subhanahu wa taala. bu fekkee daa juum nag da koo tëyut xëy na da doon xalaat dara ba jekk-jekk ree kon xëy na yàlla mën na ko bañ a toppee bàkkaar ba waaye julli ga nag am na ñu ne yàqu na am na ñu ne yàquwut la gën a wóor mooy julli ga yàqu na waaw ndax dafa sàggan ndax julli di sa xel génn julli gi ba mu jaral la ba mu yëngal la ba ngay ree waaw kooka sore na kooka na dagg julli gi baambaar ko dutee nag mu jéggul borom bi subhanahu wa taala waaye nag nga bàyyi xel nag ne di julli di ree moom waroom xam-xamee rawatina nitu yàlla yi dañ koo diisal lool teyit lu diis la nag moo tax dañuy wax ne ku sàggan ku bari am po nit ku bew rek moo koy def waaye julli dëgg boo xam ne ku sellal la te ragal yàlla boo taxawee ci ak julli lépp lu nekk ci xolam bi ci wàllu adduna lu dul yàlla da koy génne sànni ci àll ba bàyyi adduna ak lu dul adduna yàlla rek lay bàyyi xel teewul yàlla ci ab xolam ba nga xam ne du xam fi muy nekk lool nag dees koy jàng ba àgg ci du ñëpp ko man benn nitu yàlla tànk bi da doon metti ñu war koo dagg waaye dafa ragal waaye nitu yàlla la doom ji dana bàyyi leen ba muy julli rek nee ñu ba muy julli ñu ñëw dagg tànk ba te yëgu ko ndax lan ndax teewlu ko metti maanaam ba muy julli xelam ba génn ci adduna ba mu set kooka xam nga mel ne moom jafe na waaye loolu noonu lañ santaane kiy julli mel noona
ragal yàlla lool bàyyi xel borom bi nga ne màggaayu yàlla gi day dem ba diis ci moom ndeysaan. Kenn ci saxaaba yi doon na julli ñu di ko sànni ay fett mu di ko jam de waaye da doon àggale julli gi ñu ne ko waaye yow mënu woon dagg julli gi rek yeeñu ñu kii la nangam nangam mu ne neexitu julli li mu doon yëg ci julli gi ci neexit loolu moom neexit googu la gën a yëg ci balu fett bi ni mu mettee. allahu akbar waaw maanaam jàng gi mu doon jàng alxuraan taxaw di julli te da doon naafila di doon farata waaw da doon naafila di doon farata jàng gi mu doon jàng alxuraan ci biir julli gi neexit wi mu ci yëg mu ëpp doole mettit ci fetti gi ko dal te ay fetti la nag ndeysaan saxaaba yi kenn du ñoom ndeysaan. kon kii julli moom noonu la war a mel bàyyi ci xel waaw loolu mooy tax leer gi nekk ci julli gi mën a dugg ci yow loolu jàngoon nanu ko. waa koo xam ne daa julli muuñ nag moom réew de day muuñ ñu ne ko ëpp naa def de bul ko defate de waaye nag dara waru ci nag waaw dara waru ci xëy na mu jéggulu borom bi rek waaye dara waru ci ab sujjóot waru ci lañ ko bëgg a wax ab sujjóot waru ko. waa jooy nag moom ñu ne bu dee kii julli dafa ragal yàlla ba tax muy jooy bu dee jooyee moom jooyi ronkoñ rek la nga ne amul kàddu wala amul kàddu yu bari loolu jéggal nañ ko de ndax loolu lañ bëggoon ci julli bëgg ak ragal yàlla jàpp ko ak alxuraan ji muy jàng xalaat bis penc loolu lañ ci bëggoon de loolu lañ ci bëggoon waaye nag li muy doon ak ragal yàlla nag bu dee jooyee nag daa ëpp nag jooy bay sërqat ba mënatul a téye boppam nag kooku na dagg julli gi waaw kooku na dagg julli gi waaw na dagg julli gi ndax julli nag ànd ak sa xel ak dal da caa baax nag waaw da caa baax ndeysaan yonente bi sallallahu alayhi wasallam nee na ku ciy jullite na nga dal na nga ànd akuk dal. waaw koo xam ne dafa war a taaya mu fàtte taaya ba tàmbalee jóg koo xam ne dafa war a taaya mu fàtte ko dañ naan bu fekkee daa xas ba jóg ba nga xam ne ay óomam ak loxoom dara nekkatul ci suuf mu daal nee na bërit ba jóg kooka dañ naan ko continuer bul dëppaat de continuer waaw jugal taxaw rek faral bàyyi taaya ji bu julli gi jeexee nga defal ko xabla salaam rek waaw kooku noonu lay def. waaye bu fekkee dafa bës ay loxoom ak tànkam bay waaju jóg nag xelam dem ci mu toogaat kooka moom kon day far taaya te dara du ko war nag kooka dara du ko war loolu sujjóot sax du ca war xam nga boo toogee bay jóg say tànk ak say yoxo ngay bës nga bës ngir jóg waaw léegi nag bu fekkee da ngaa bës rek ba xaw a say loxo jógagut wala say tànk jóg na waaye sa loxo jógagut sa xel dem ci da ngay delluwaat dem àggale taaya te dara du la war nag dara du la war bàyyi ci xel. bu fekkee nag da ngaa jóg ñu ne da ngaa jóg ba say loxo ak say tànk tàqali kook suuf si kooka lañ la santoon mooy wëyal xam nga loolu laa waxoon léegi waaw bu fekkee nag moom waa ji moom dafa dellusiwaat toog ngir ñàkk a xam xëy na ba tey kon day indi taaya ja rek def ko daal di continuer julli ga waaye bu noppee faaw mu sujjóot ba'da salaam ndax daa yokk ndax jógoon na dëppaat daa yokk moo xam dafa jóg ba xaajal dellusiwaat moo xam dafa jóg ba taxaw la ñuy bañ daal mooy nga jóg ba tàmbalee jàng faatiha di dëppaat ngir dem ca taaya ja loolu bul fàtte takk-takk ba ma la joxoon jàng faatiha farata la nga bëgg caa jógee ngir lan ngir defare taaya te taaya sunna la loolu bu ko fàtte loolu jàngoon nañu ko kon loolu nga bàyyi ci xel. waaw kuy julli di ëf nag ëf ci gémmiñam ëf waaw ñaan ëf ñu ne ko bu dee da ngaa juum da ngay sujjóot ba'da salaam de bu dee yaa ko tey julli gi day yàqu ndax lan ndax ëf dañ koo jàppee wax waaw ëf dañ koo jàppee wax waaw ëf ci gémmiñ nag la ñuy wax waxuñu ëf ci ay bakkan nag yu mel noonu tey waxuñu noyyi guy bàyyi koo ci gémmiñ de ëf goo xam ne yaa ko tey ëf moom mooy nga jekke jël ngelaw ne ko furul sa gémmiñ gi waaw bu dee da ngaa julli ba yàgg nga jekkee def ko ci njuumte yokk nga ci julli gi de mi ngi mel ne da ngaa wax te juum da ngay sujjóot bu dee tëyoo ko nag tabarkàlla bu dee tëyoo ko laa bëgg a wax da ngay sujjóot bu dee yaa ko tey julli ga yàqu amaa bu dee yu mel ne ay tisleeg ay xaddami kook yu mel noona yooyu moom du yàq julli yooyu nga xam day gaar doomu aadama waaw jekk-jekk tisli jekk-jekk sëqët waaw jekk-jekk coraxaan yooyu nga xam ne loolu nattu la rek yooyu moom dara waru ci waaye nag boo tislee tamit nag liñ daa wax liñ santoon jullit bi ne ko boo tislee dee ko def loolu bu dee julli la doo ko def de nga bàyyi ci xel maanaam xam nga daa bokk ci ay teggin soo tissoolee nga wax alhamdulillah bu fekkee am na ku dend ak yow kooka na la wax yarhamuka allah yow nga delloo ko ne ko yaghfirullahu lana wa lakum okay waaw nga tisli ne alhamdulillah maa ngi sant yàlla de ki dend ak yow ne la yàlla na la yàlla yërëm
waaw yow mi xam yàlla ba di ko sant di ko jox akam yàlla na buur bi yërëm la yow it nga ne ko nag yërmande jooju ak njëggalam yàlla na ko yàlla boole yàlla na ko yàlla boole waaye loolu nag booy julli nga tisli bul ko wax waaw bul ko wax mi ngi noonu booy julli keneen tisli nekk sa wetit ne alhamdulilah ba mu tax ngay dagg julli gi naan ko yarhamukallah waaw boo juumoon ba ne alhamdulilah mu ne la yarhamukallahu bul ko wax ne ko yaxfirullah wala boo ko yahdikumullahu bul ko delloo kon yooyu yëpp da nga koy bàyyi booy julli daa di bébbeli wala ñenn ñi naa ko belbeli muy jékki-jékki rek daa bokk ci matadik doomu aadama jékki-jékki rek am ngelaw luy génne sa gémmiñ gi te doo ko sañ bañ sa gémmiñ gi ne ŋàpp ubbeeku waaw loolu lañ la sant muy ay teggin mooy bul bàyyi sa gémmiñ gi rek mu ŋàppaaral noonu loolu ñaawi teggin la kon booy julli di bébbeli da ngay jël sa loxo bi fàtte ko sa gémmiñ gi ba bébbeli bi jeex waaw ba bébbeli bi jeex bu dee nag dalaa fekk ci biir julli da ngay dagg njàng mi xaar ba bébbeli bi jeex ñaare ndax kuy bébbeli boo ci bëggee boole di jàng li ngay jàng da dul leerati doo jàng ay baat waaw boo wëttandi ko doo jàng ay baat te kon loolu nga jàng baaxut kon booy bébbeli da ngay taxaw rek fatt sa gémmiñ gi bàyyi ba lépp jeex tabarkàlla teew nag boo bébbeli woon fëttoo sa gémmiñ gi da ngaa wàcc ay teggin rek waaye nag du yàq ci julli gi dara nag booy julli bëgg a tifli te mënatoo tee tifli di bu la fekkee nga nekk ci suuf wala dara ni ki nga toog di taaye wala dara kooka boo mënee wàq ci suuf nga tifli ndànk tifli di génn te doo def taf loola baax na naka noonu boo yoree musuwaar it génne ko def ko nii ne ko tifli ko nag li ñu bañ daal mooy ngay def naan tuf nga xam ne loola day génn waale lu mel ne ay wax ay xaraf loola lañ lay tere loola nga bàyyi ko xel kuy julli tamit jekki-jekki di xalaat julli ba mu yàgg mu taxaw na di xalaat ndax am na ak laab wala déet waaw taxaw di xalaat bu fekkee ginnaaw ba daa xalaat tuuti waaye xalaat ba yëggut nag daa xalaat daan waaw man kat am naa njàpp fàtte woon naa ko ba ma tuuree ndox ginnaaw ba duyal nañ ma satale ko ba ma toog ca garab ga wala dugg naa salle ba jàpp kon alhamdulilah kon day wéyal julli gi rek diggante boobee mu toogoon di xalaat nag wala mu taxawoon di xalaat loola kenn du ko ci topp dara loolu jéggal nañ ko waaw bu xalaatoon nag ba xam ne amul njàpp wala mu di ko sikk sàkka kooku day dagg julli gi dem laab la ci ndax amut ak laab te sart julli jàngoon nañ ca laabug am toj waaw te kooku ci la bokk waaye bu fekkee wóor na ko ne waa nga fàtte woon naa kon am naa am njàpp moom kooku day àggale julli gi rek geestu ci julli tamit dañ koy tere geestu nag daa am ñaari geestu am na geestu boo xam ne bopp bi rek mooy wëlbatiku bopp bi rek mooy xool ndeyjoor wala mu xool càmmoñ kooka dañ koo sib bu dee yaa ko tey waaw bu dee tëyoo ko rek wala ngànt la loolu dara néew ci am maa rek bu dee da ngaa geestu ba fa nga jubloon xibla sax léegi jublootoo fa kooku julli gi day yàqu de kooku julli gi day yàqu wallahu a'lam